bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin alqaa'ili fi muhkami tanzilih ya ayyuha nnaasu ittaquu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waaxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiiran wa nisaa'an wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaam inna allaha kaana alaykum raqiba salawaatuhu wa salaamuhu ala nabiyyina muhammadin alqaa'il yaa ma'shara alshabaabi man istataa'a minkum albaa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa ba'd. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokki internet yi ñu ñuy seetaan ci seen chaîne Almanara TV ñu ngi leen di ziare bu baax di leen nuyu. tey ji ñu ñëw fii ak yéen ci seen télévision Manara TV di leen présenter émission bu bees boo xam ne nar nañ ko jàllale fii ginnaaw bañ ko jàngatee gis ak am soloom muy émission bu bees buy jàngale ci wàllum sëy maanaam ci lislaam àtte yi ca nekk ak ci cosaan suñu maam ya dañu daan sëyee ak ndénkaane yi ñu daan jox ñi nga xam ne ñoo doon jub sëy ak la ci aju yooyu yëpp ñu nar koo jàngat ànd kook ay borom xam-xam ñu mu nar a doon lu am solo ci wàllu wu ne ñu delloosi wala ci delloosi li nga xamee maam yi moom lañ fi bàyyi woon ci rafetuk sëyin ak ay dénkaane ci li tax sëy jaar yoon nañ ko bëggee mu amee ko. émission bi nag comme ni ñu leen ko waxee looloo ko tax a jóg muy defar sëy yi mu nar a doon émission boo xam ne formation lay doon formation ci wàllum sëy nga xam ne képp koo xam ne maanaam jublu na maanaam jeunes yi koo xam ne jublu na ci wut soxna wala ñu jigéen ñi koo xam ne jublu na ci wut boroom kër su soobee yàlla su toppee émission bi dana ko amal njariñ lool incha allah ndax formation bu am solo lañ ci jublu ginnaaw ba ñu seetloo ne manqué nañ lool formation ci wàllu woowu formation ci wàllu wu ne nga koy dégg ci société bi waaye wàllum sëy niru na dañ ko ginnaawal lool ba dégguñu benn formation boo xam ne jëm na ci wàllum sëy te mu mënta ñàkk ndax sëy mooy lépp. nit ki sax dundam gi yëpp li ci ëpp ci sëy la koy passé ci sëy la koy passé loolu nag kon dara gënu ko am solo ci dundu nit ki. loolu tax ñu ne daal lu mel noonu faaw ñu jug ci daal liggéeyal ci yàlla ci def ay émission yoo xam ne nit ñi danañ ko mën a topp man cee jariñu mu doon formation ci ñoom ci wàllum sëy su ko defee ñu xam àtte yi ca nekk xam itam maam ñi lañ daan sëyee incha allahu rabbi. émission bi nag niñ ko bëgg a tuddee incha allah mooy téegal nag soo ko déggee li ko tax a jug rek mooy baat bi wax fi ñu ko jëlee mooy mag ñi bu njëkk su ndaw su jigéen su masaan toll ci sëy dañ ko daan yóbbu ba ca àll ba daal di koy tegal ab téeg lañ ko daan tegal mu toog ca ñu koy waar di ko xamal lan mooy sëy di ko dénk. loolu nag ci baat boobu foofu lañ jëlee émission bi mu doon maanaam muy représenté loolu nga xam ne mag ñi daan nañ ko def muy
téeg googu nga xam ne mag ñi suñ masaana teg foofu ndaw suy bëgg a sëyi danañ ko xamal sëy lu mu laaj ginnaaw bañ ko jàngalee la ca diine wax ak yëpp xamal ko itam dénk ko loo xam ne su demee luñ ko mën a def wala du am lu ko mën a naqari ci sëy bi itam dana am gàcca wala rus wala am kersa dellu ci kër gi ak yu baree bari yooyu yëpp incha allah moom lañ nar a jàngat ci émission bi su neex yàlla. émission bi nag téegal comme niñ ko xamee maanaam jigéen lañ ko baaxoo def waaye gis nañ ne jamono ji daanaka góor ñi itam soxla nañ ko lool ndax sëy yu bari góor ñi maanaam jigéen ñàkk nañ formation ci sëy kazalika itam góor ñi moo tax ngay gis tas yu bari yi am ci société bi lépp yu ci bari ñàkk formation góor gi ci sëy maanaam ñàkk xam sëy dëgg-dëgg lam laaj ak yooyu kazalika jigéen gi looloo tax émission bi dañ doon xalaat sax tuddee ko téegal nday maanaam ñi nga xam ne ñoo war a doon nday ëllëg ñu téegal leen ba ñu xam sëy ba suñ duggee ci sëy ba xam la leen ci war ak yooyu léegi looloo tax ñu dindi téegal nday gi def ko téegal rek nga xam ne téegal gi su boobaa maanaam téegal ña war a doon nday ëllëg ak itam téegal ñi nga xam ne ñoo war a doon bàyyi ëllëg loolu mooy doon émission bi incha allah ñu nar ko ànd nag ak borom xam-xam yu am solo incha allah yoo xam ne ci pàcc gu ne danañ ci wax danañ ci wàllum diine ci wàllum société bi lim laaj ci sëy ci wàllum psychologie ak lenn lu ne maanaam culture affaire yooyu yëpp suñ culture ci wàllum sëy maanaam jàngat sëy maanaam waaye dañ ci psychologiquement sociologiquement nangam yooyu yëpp ba mu jeex religieusement yooyu yëpp ñu jàngat ko lenn lu ne ñu indi la nga xam ne dana jariñ couple bi yëpp dana tax itam ñu am maanaam sëy bu réussir kon loolu mooy seen émission bi incha allah kon xam naa kon loolu mooy bande annonce bi muy amee nag fii ci Manara TV incha allah.